pour suñu mbokk yi nga xam ne dañ yëngutu ci wàllu politique tey secret bi pour yéen la di leen di ñaax nag am na ñu ciy dugg pour liggéey seen réew am na ñu ciy dugg pour bëgg see am dara mën nga see am dara mais nga liggéeyal sa réew loolu maa lañ koy digal nga liggéeyal sa dëkk nga liggéeyal sa gox nga liggéeyal sa réew nga liggéeyal sax àddina bi dégg nga ndax ëllëg nga am woy boo xam ne da nga ko fi bàyyi nga jëriñ sa réew wala sa dëkk kon loolu maa lañ koy ñaax bëri na xale yi si nekk di si yëngatu bëri na mag yu si nekk di si yëngatu te nag surtout ndaw yi lay gën a ñaax loolu noonu ngeen bàyyi ko xel ndaxte xëccoo la te xëccoo moom ku ëpp gàllaaj ak ku ëpp taxawaay mooy gën a jëm sa kanam parfois sax nga gis ñoo xam ne yaa leen gën a jàng gën leen ëpp compétence gën lu la dara du liggéeyu ndey du dara waaye ñu ngi def seen bopp ñu ngi sangatu te xam naa si dara kon bàyyi leen ko xel am na secret yi ma leen joxoon lu toll ñetti at ci ginnaaw secret boo xam ne si wàllu nguur lay dox ñu bëri def nañ ko di ma woo partout dans le monde di ma remercier kon lii lu am solo la dana tax yow mi ut ndomba tànk moo xam président nga bëgg a doon da ngaa bëgg a falu loo wax nit ñi mu saf leen da ngaa bëgg am ay tànk yëkkatiku te poste boo am booy amaat moo koy gën a kawe tànki kanam rek ngay am doo am tànki ginnaaw mukk te kenn du la mën a fa kastal tam sa kanam rek ngay jëm da nga am teraanga da nga am kaaraange da nga am xéwal da nga am tawféex naa leen jox secret bi nag ñetti secret la waaye ñi nga xam ne tam bëgg nañ ñu liggéeyal lañ ko man am na yu mu ci liggéey am na yoo xam ne sama ay kilifa laa ciy liggéeyal loolu képp ku mu soxal te itte la rek yónnee ma message wala nga woo ma si 00 221 76 605 63 19 am na whatsapp bu ko defee nga wax ma li nga xam ne moom nga bëgg ñu dox si wax si kat nu yàlla suñu borom ndam di nga ko si am te doo si am tànk ginnaaw mukk doo si am gàcce ñu bëri ñu si nekk nag gàcce la ëpp luñ ciy am waaye lii ndam rek jëm sa kanam incha allah kon loolu danaa si dugg si bu leer a leer mais njëkkee mooy jaaro bi utal sa jaaro xaalis wala jaaro or bu la neexee lii nag mën nga koo bind xaatim bi nga def ko si biir jaaro bi man nag su ma koy liggéeyal nit am na yeneen façon yu ma koy boole ak ay yeneen sangat ak yeneen mbir mais bii jox naa la ko mën a def mën a def ko ku bëgg itam ñu liggéeyal ko waaye xaatim baa ngi noonu nit ko mën na ko bind dugg ko si biir jaarum beneen ba ci soratu mulk lay waxtaane yéen soratu mulk moom ñëpp xam nañ ne yàlla foofu nguur la fay wax nguur am na nag ay yoon yu ñu koy liggéeyee waaye naa leen jox yoon boo xam ne ku ne dana ko mën a def am na si façon yoo xam ne bu ñu ko expliqué du ngeen ko mën a def mais bii dana yomb surtout mulk ngay bind ba mu jeex aaya boo jot nga bind alam nashrah ba mu jeex bind li ilaafi qurayshin ba mu jeex aaya boo jot si suratu mulk da ngay bind alam nashrah bind li ilaafi qurayshin na nga ko toppalante ba suratu mulk bi jeex nga def ko saafara di si raayu suba ak ngoon ak parfum yu amul alcool 7 parfum yu amul alcool nga koy def di si raayu beneen bi da ngay bind suratu mulk ba mu jeex nga ubbi miim yi si biir miim yi nga dugal sa tur ak sa turu yaay soo paree nga takk ko soit nga def ko ndombo wala nga def ko téere di ko takk bee saafara la bii téere la gis nga lii nii sëñ bi wallahi la azim kenn du ko am di am tànki ginnaaw mukk ci àddina tànki kanam rek nguur nga bëgg ndomba tànk nga bëgg yokkute nga bëgg di nga ko am te kenn du la ko xañ incha allahu rabbi sa kanam rek moo xam dangaa bëgg yëkkatiku dangaa bëgg am célébrité loo wax nit ñi dégg ko defal loolu incha allah beneen ba mooy li ngeen gis nii bu si kaw mooy wa kalimatullahu hiya al uliya boobu 110 fois nga koy bind nga bind kaxkaleelu jaxamun 110 fois soo paree lii bain de bouche lay nekk da nga koy def saafara di si galaxndiku mais boo galaxndikoo bëgg a tuur si suuf si miir ba nga koy tuur dégg nga si miir nga koy tuur doo ko tuur si suuf lii itam am na ñu ma koy liggéeyal boole kook ay yeneen mbir ci wàllu zam-zam ci ñi nga xam ne day yëngu si wàllu politique toujours ñu bëgg di am ay tànki kanam ñun dama leen koy liggéeyal te lu ñu wax rek day saf nit ñi loo wax même boo doon taxaw di ŋàng nii sax day neex nit ñi ndaxte mbir mi du yow mu koy wax mais baatin bi la kon loolu ngeen bàyyi ko xel beneen bi mooy da ngay bind Fatiha dañ koy bind juróom-ñaari yoon ay boo jot si Fatiha nga dugal fa alam nasra ba mu jeex ak li ilaafi qurayshin comme bële ba mat juróom-ñaari Fatiha nga bind xaatim bii ngeen a gis seen écran nga bind ko 16 fois nga boole leen def ko saafara moom tam di si raayu suba ak ngoon bi tam beneen mbir la boo xam ne day dox si wàllu royauté lu jëm si wàllu yëkkatiku lu jëm si wàllu ndombal tànk ak falu beneen ba mooy bii si wàllu kaaraange la dox ginnaaw bi nga xam ne am nga ji yëpp utal lu lay aar nag ba kenn du la mën a galgal bii lii nii nga koy bindee xaatum bu doy waar la nii nga ko gisee nii nga koy bindee soo ko bindee nii ba mu pare ñetti yoon nga koy bind nga lem ko boo leen doon ñetti yëpp lem ko ut wëñ bu xonq wëñ bu ñuul ak wëñ bu weex nga lëmasee ko ba mu daj nga wut nag der bu ñuy wax deru gaynde
naa leen woon image bi soo téye deru gaynde soo paree da ngay jël téere boobu noonu nga takk ko sa loxo wala seen digg wala nga koy def sa poche jeex na. ku la jéem a fakastal wala mu naan da lay jéem a galgal wala mu naan da lay jéem a tënk wala da lay jéem a téye kooku moo doo fekkee deru gaynde bu moo nekkoon lii benn liggéey bu ma liggéeyoon benn nit la da ko yónnee dañ koy ëwee ak deru gaynde kon jox naa leen secret bi deru gaynde nga koy ëwee takk ko jeex na. beneen ba mooy comme ni nga ko gisee nii ci seen écran mi ngi waaj a ñëw muy bagage yi ngeen di gis lii sama mbiru bopp la yu may jëfandikoo la yu may sangoo parfois da nga gis nit ku jógee fu ne ci àddina di fi ñëw parce que dafa sax wàññeeku ndax nawet bi ñu toll dañuy wàññi mais lii li may jëfandikoo la man kum neex mën nga fay ñëw sangu lii ay tànk gëléem la da ngay taxaw ci kaw gëléem moom xam nga dafa kawe da ngay taxaw ci kaw di ci sangu bu la neexee tam mën nañ ko def ci ay bouteilles yónnee la ko foo nekk ci àddina bi wala foo nekk ci Sénégal foo nekk ci daal mën nañ ko yónnee nga di ko jëfandikoo kon lii dafa am solo nit doomu aadama da ngay def sa bopp nit ñi dem ci kanam secret rek lañ am dañoo am baatin am fuñ taxaw moo tax ñuy jëm ci kanam amul benn secret bii ngeen di gis nii jaaroo bu ñuy liggéey la ci wàllu royauté ci wàllu ndombal tànk ci wàllu yëkkatiku ci wàllu pal moom dañ koy liggéey boole ko sa tur ak sa tur yaay liggéey la ko def ko ci jaaro bi yónnee la ko boo ko jotee nag am na ay sangal yu muy àndal dégg nga te boo ko sangoo ba pare takk jaaro bi dina am loo xam ne di nga ko génte di nga ko gis foofu nag la liggéey bi di commencé bii ngeen a gis itam waxoon naa leen ko ci commencement vidéo bi ne leen jëm leen ko takk leen ko da ngeen di jël xaatim bi ngeen bind ko yow mi nga xam ne yaa ko bëgg a jëfandikoo yomb na jël xaatim bi nga bind ko su ko defee nga di ko jëfandikoo incha allah. kon maa ngi leen bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax ndax àddina boo ci nekkee bëgg a jëm sa kanam luy sa morom mi di am nga am ko luy nit ñi di am nga am ko bëgg nga xewal bëgg nga yëkkati ko bëgg nga ndomb tànk del def sa yaram del sangu del suuru del takk soo mënta takk tam del sangu del suuru soo mënta suuru del sangu soo mënta sangu del suuru xanaa yooyu doo si mën a ñàkk def benn waaw yooyu nag ay mbir la yoo xam ne ñun Afrique lañ dëkk am na yoo xam ne mënta ñàkk waaw te nag ñu leen di ñaanal képp ku ci nekk rek ci wàllu politique ak ci loo mënti nekk bëgg jëriñ ci réew la ne yàlla defal la ci ndam yàlla defal la ci jàmm ak tawfeex ndaxte bu réew mi avancé ñëpp avancé su développé ñëpp développé su àddina bi avancé ñëpp avancé su développé ñëpp développé kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm salaam di yem fii ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu